ngi présenté grand combat bi mbokk yi ay waay lamb dina teel a jeex waay waaye nee naa la kay Petit Production moo ñu woo ak Ibra Naajo bawol bi nee naa la Petit lu ne loxo ma ngi ci daa xam nu ñuy ute xaalis bawol la dëkk am jom nangoo liggéey gëm seen bopp kooku mooy Petit Production du mën a ñàkk bilaay mën ta ñàkk non mënul ñàkk garaaw déwénal la ba tee bari séeréer bi la de kenn mënut ci moom dara xool bàyyi yaay meer bee yaayam barki Sëriñ Bamba waaw may ma ndox ma naan ba tee bari yaa ngi dem gisoo wala ne naa la yaa ma laal joora ñu rax joora ñu rax fangal bu baax joora ñu rax ey Kirikou Ndandi Fall Ndandi Fall nen bi nga yor de boo ma ko joxoon ba ma omelette ko suba dina am ndekki lu am jox waaye damay woor suba fàtte woon naa damay woor damay gunge waay koor mooy jeex jàmm ndeysaan bokki noonu la jeexee jeex jàmm am na ndam ci kaw Senghor Senior bokki waaye ñu jëm ci grand combat de la soirée muy combat bu am solo ci wàllum làmb ndeysaan ñu ngi présenté diggante Ndandi Fall ki nga xam ne moo di Kirikou ay bi combat joora def na acca lu waay doon jaay tey mu lamb nee naa la yooyum produit yooyum kaane xeeñ yow aya li muy ñëw lam bëri wute mu ngi fi dem barki dem rek mu may message acca mu ngi noonu Kirikou tàllal nay loxoom Ndandi Fall tàllal nay loxoom waa tey de fan ngeen topp yee passé de fukk ak ñaar ko doon topp ana changé rek acca Kirikou ngay sotti picc ya Kirikou ngay sotti keesu picc ya Kirikou ngay sotti keesu picc yi mbokk yi Kirikou ngay sotti picc ya acca mu ngi noonu ndeysaan Seke Diop ak naan doomu ndeyam jambaar ak magam ju baax ja Liiru Jaan jox nañ ko drapeau ba moom jeex jàpp acca mu ngi noonu mbokk yi picc yaa ngay taxa naaw picc yaa ngay bañ a génn mais man damaa déggoon ñu ne ministre bi day tere jaay wala yëgoo lool waa kon nii fu ñu jëlee picc yi moo yëg acca mbokk yi ndeysaan yaa moo ngi na waala mi noonu ak ki nga xam ne moo di Kirikou bërereenu ñambiloo kenn xamul fu muy dammee Ndandi Fall ngi ne tekk taxaw yor benn morso bu bleu ndeysaan acca mbokk yi ndeysaan mu ngi noonu bërereenu ñambiloo yankaw siñooroy njuub yankaw dañu ñambila ka yankaw yaram weet na mu lamb bërereenu ñambiloo Ndandi Fall ak Kirikou ndeysaan dégg lool bërereenu ñambiloo
le 12 avril Assane Ndiaye moo ñu fi woo Bawol production diggante Cheikh Super Jamono ak Armée waaye nee naa la am na yeneen combat yu am solo yi ci Bawol production toftal waaye nee naa la le 4 avril Fallou Ndiaye ñu fi woo Njiital Ndiaye production mbokk yi waaye nee naa la bu leen fàtte le 28 Go et Salam moo ñu fi woo nee naa leen boo leen bëggee lu neex di baax fii ngeen koy amee ci séeréer bi moo leen di wax làmb yëpp waaye nee naa la le 2 Bamba Milano mooy ñëw waaye le 24 Ami Collé la Pista TV mooy ñëw nee naa la Bamba Milano bu ñëwee ba pare Ousseyn mooy ñëw oh pop grand combat de la soirée bokk grand combat baa ngi noonu arbitre baa ngi wax ñaari mbëri arbitre baa ngi wax ñaari mbëri ndeysaan waaye bu leen fàtte na la 5 avril Baye Ndiaye moo ñu woo Albourakh Events moo ñu woo diggante Modou Lo ak Sa Thiès diggante Doudou Sané ak ki nga xamante ne ni mooy Pape Mbaye waaye diggante ki nga xam ne moo di Kaw Gourdin Gàkku 2 ay combat yu am solo la mu ci boole waa ak Pape Thiam Albouri ooy Baye Ndiaye Albourakh Events nee na 3 rounds la bëgg ci lambu Sa Thiès Modou Lo Baye Ndiaye lu ne moo ñu ko yëg arbitre baa ngi soufflé bopp yi kiri ko ngay seere Ndandi Fall nga ne tekk jàkkaarloog moom arbitre soufflé na Ndande ngay ñaan kiri ko ngay ñaan Ndandi Fall moom la jàkkaarlool kiri ko moo ñu woon ginnaaw ku ci nekk yaa ngi ñaan Ndandi Fall ngay ñaan kiri ko ngay ñaan Ndandi raay na waaye kiri ku raay na roof ca gemb la raay ca kanam ba tibb suuf kiri ko ak Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall Ndandi Fall Kirikou mbokk yi Ndandi Fall Kirikou dox na te Ndandi Fall dana teg li ko xool est-ce que du benn cong lay doon benn round Ndandi Fall Kirikou fel na mu bay ko ngay dox mais Ndandi Fall dana teg di ko dégg jàppante nañu di tamantey baaram Kirikou door na Ndandi Fall fayu na Kirikou jëli na ko Kirikou Ndandi Fall laa ilaaha illallaah Kirikou Ndandi Fall wop Kirikou Ndandi Fall jàppante ren ñu ngay xeex ca suuf Kirikou Ndandi Fall ku ne ngi tey ci ngem Kirikou Ndandi Fall jàppante nañ Kirikou ba Ndandi Fall Kirikou dara xewagul laa ilaaha illallaah Ndandi Fall li mu maye bari na Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall Kirikou ey Kirikou Ndandi Fall Ndandi Fall xëcc na ko ci géew ba Kirikou Ndandi Fall laa ilaaha illallaah Kirikou Ndandi Fall laa ilaaha illallaah Kirikou Ndandi Fall Kirikou ngay dindi téere Cheikh lu ma la waxoon sànq ci combat sànq Serigne day am lay ah oh mais li mu takkoon dindi na lépp moom laa wax Serigne am na lay mais Kirikou luy problème am sorti de libéré ñaari avertissement mais jox na ko ñaari avertissement Ndandi loo bëgg Kirikou am na ñaari avertissement léegi nag lii problème bi nag mooy Ndandi Fall lan lay bëri ci deux avertissement yi Kirikou Ndandi Fall bi mu fi mujj moo daan daam Siñoor bu Géejawaay waaye kii di Kirikou bi mu fi mujj moo daan Ibou Afia mbay ñaari xale yi dañoo jóge ci Ndandi Fall Kirikou
Kirikou daw na jëli ko Ndandi bloqué na ko Ndandi Fall Kirikou bu bëre dafiy feeñ Ndandi Fall Kirikou jàppante nañ Kirikou Ndandi Fall ñaari mbër yaa ngi bëre mais Kirikou daa bëgg a door pour ut buntu mais Kirikou dama nga mel ni kenkaay yéen Ndandi Kirikou Ndandi Fall Kirikou la ilaha illallah Ndandi Fall Kirikou kenn toogatul supporters yi nelawatuñ supporters yi nooyeetul ku yor suukar may leen entraîneur yi nooyeetul Kirikou ngay door waaye Ndandi Fall day wër fu mu jàpp te amagu ko Kirikou benn loxo la jàpp di dóore benn loxo est-ce que Kirikou jàpp ba mu jàpp baax na waaye Ndandi Fall ba tey amagul fu mu jàpp Kirikou bàyyi na fa mu jàppoon Ndandi Fall ngay roof loxo ba rek muy taw a dugg ca ngemb la waaye daa bañ a dugg Kirikou Ndandi Fall mbokk yi grand combat de la soirée mbokk yi arène nationale Basir production ne dañuy jox ndewenal Kirikou Ndandi Fall ba léegi Kirikou Ndandi Fall ba léegi ñu ngi bëre Ndandi Fall ak Kirikou ba léegi Ndandi Fall ak Kirikou borom 3 générations ngay bëre l'homme de Iba Mar Diop l'homme de Demba Diop l'homme de arène nationale moo di Ndandi Fall Kirikou bàyyil xel ne magum xoj kororoj ngay bëre mën na cu mën na cax combat bi nag yàgg na mais neex na de waaye man de Ardo daa amut liggéey tey Ardo liggéeyu dara tey ba fay baalu ma la ñii dañu bàyyante am job joxal njaay jaaga gi ne tux Ardo liggéey force man lamb moom bu demul Ardo bopp ma dama bëgg lamb ji ñuy dem Ardo Babacar lii dafa yomb non lii dafa yomb waay acca mu ngi noonu ndeysaan abi sufle waat na combat bi diggante Ndandi Fall ak Kirikou mbokk yi muy ndewenal bu nu Basir ameloon ñun xam nga ne lu ñu waay amel dinañu ko jox bor boo ñu yoreel fay ñu ko Basir nag digoon ñu ko jox nañu ko ba ñu doyal sëkk waaye madame Faye laa ciy bégal séeri imam borom Parcelles Assainies neex a fekk Parcelles Kirikou Ndandi Fall neex a fekk Parcelles masàllaa ndogu lu am jom la ma daajal sama séeri boobu nee naa la yàlla nga màgg ba xale yi dina teral madame Faye séeri imam yi Kirikou Ndandi Fall raaj waa lii laa bëggoon Kirikou Ndandi Fall laa ilaaha illallah Kirikou Ndandi Fall dama am doole
dara ni la ñu soppi ay téel moom aja arbitre sifflé waat na combat bi mbokk yi ginnaaw bi Ndandi Fall demee Ardo ñëwaat Ndandi Fall ak Kirikou ñaari mbër yaa ngi leen ko Ndandi Fall jëli na ko Ndandi Fall jëli na ko Ndandi Fall jëli na ko génne waat na ko Kirikou génne na ko Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall jëli na ko Kirikou resu Ndandi Fall Kirikou grand combat baa ngi noonu mbokk yi dox ci diggante Ndandi Fall ak Kirikou mbokk yi mu ngi noonu Ndandi Fall Kirikou mbokk yi Ndandi Fall moom la ñu jàkkaarloo Kirikou moo ñu woon ginnaaw Kirikou ak Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall mbokk yi Kirikou door na Kirikou ngay door Kirikou Ndandi Fall nga foog ne dañu poos naan ndox ñëwaat Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall mbokk yi ba léegi Kirikou Ndandi Fall Kirikou daw na jël Ndandi Fall jël na ko Kirikou génne na ko Ndandi Fall dugg na doom génnaat Kirikou génne na ko Ndandi Fall Kirikou Kirikou ngay dox ci kaw Ndandi Fall di ko manipuler Kirikou Ndandi Fall Kirikou door na Kirikou ngay door Ndandi Fall fayu na Kirikou Ndandi Fall door raak jàppante nañ door Kirikou Ndandi Fall door raak door mu daanu mbaa du jàmm wol Kirikou Ndandi Fall Kirikou daw na jël ko mais Ndandi Fall bañ na Kirikou Ndandi Fall mbokk Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall mbokk yi Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall jàppatul Kirikou raak na génn day génn wala lu muy def Kirikou Ndandi Fall laa ilaaha illallaah Kirikou ngay door Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall xamatuma ci dara xamatuma ci dara barke Serigne Touba Kirikou Ndandi Fall ku ne am na droit aca ginnaaw bi Ndandi Fall jógee Ardo ñëwaat Ardo bi sifflé waat na combat bi Kirikou moo ñëwoon ginnaaw Ndandi Fall la ñu jàkkaarlool mbokk yi mooy grand combat de la soirée Journée Bassir Kirikou Ndandi Fall mbokk yi combat baa ngi noonu ndeysaan Kirikou Ndandi Fall daa bi jeex na mi daane ay de Vieux Fall am na lu muy waxoon ki nga xam ne moo di Kirikou moom ménageur nee na ko xoolal li ngay bëre waat na mbokk yi combat baa ngi noonu ndeysaan ba léegi
daal di door daal di génn na door Kirikou fayu na daal di génn na Kirikou Ndandi Fall mbokk yi ba léegi Kirikou door na Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall ñaari xale yaa ngi raak Kirikou Ndandi Fall xale yaa ngi ci biir géew ba léegi Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall Kirikou jël na tànk bàyyiwaat Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall mbokk Ndandi Fall moo ñu wan ginnaaw Kirikou lañ jàkkaarloo Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall Kirikou door na Ndandi Fall door na bàyyante waat nañ Kirikou Ndandi Fall Kirikou am na lu muy signalé Ndandi Fall am na lu muy signalé ci Kirikou mbokk Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall mbokk Kirikou Ndandi Fall ba léegi mbokk Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall ñu ngi damante ay baaram arbitre bi dana leen bëre leen Almami la jàkkaar lool muy arbitre bi nga xam ne ndeysaan arène nationale bi ñu ko laajte maa leen koy wax moo ànd ceex Khalifa Balla Diagne ñii ñooy arbitre Ndandi Fall Kirikou ñu ngi damante ay baaram ca kaw arbitre baa ngi leen di àtte loolu arbitre yi wax ak ñoom arbitre soufflé waat na jox na leen avertissement verbal ñoom ñaari bëri soufflé waat na mbokk sa xam ngeen ne waxtaan bi ak suñ Bamba waxtaan bi ñaata temps ngay wax Kirikou Ndandi Fall ba léegi Kirikou ñu wan ginnaaw Ndandi Fall lañ jàkkaarloo Kirikou door na Ndandi Fall baare na ko Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall lan mooy xew bëre nañ bëre suuf jogaat nañu Kirikou Ndandi Fall Kirikou koy manipulé waaye Ndandi Fall bañ na Ndandi Fall tël na ko Kirikou bañ na Kirikou Ndandi Fall mbokk Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall Kirikou Ndandi Fall bañ na loolu hey Kirikou li mu mën lépp def na ko Ndandi Fall Kirikou ñoo dañ ko sànni rek